yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf tong naat bu wëree am réew dunq yaa tax Vox Populi nee nañu coronavirus bi jur na démb ak tiitange ku jaaxle ku njàqare ca Kolda ak ca Tambacounda ubbil yéenekaay bi benn doomu France dañu fa quarantaine ci ab néegam feebaru coronavirus bi la ñuy xool ndax da koo am déet jël nañu ci moom ay prélèvement ba yónnee ko Ndakaaru Institut Pasteur ngir ñu war a def ay test moom tubaab bi journal bi nañu ñetti fan ci weeru mars ci la duggoon ca Kolda la muy jàmbat ci yaramam moo waral kilifa yi gàll wàllu wér géram ca Kolda ragal ne dafa coronavirus ca Tambacounda it Vox Populi xamal nañu ne am na beneen tubaab bu fa faatu mu jurug tiitaange guree ci askan wa gouverneur dëkk ba jël dogalub campement bi tubaab bi daloon mu quarantaine ko fukki touriste ya nekk ci dëkk ba mu quarantaine leen teg ci ber fanweeri doomi aadama ya doon fréquenté campement ba ñoom ñëpp yéenekaay bi nañu ñoo ngi xaar li war a tukkee ci test yi ñuy def ca ñoom ci Institut Pasteur résultat test yi tey jii ci la war a génn ñu génn ci journal boobee dugg ci beneen journal mu di journal Source A mi xëy moom it dugg ci cool yi ba xamal ñu ne askanu Tambacounda yi ba ñu déggee ne Serge di touriste français bi dafa faatu dañoo jaxasoo ñoo gënoon a gaawi lëkk li ñu naan daw ca ba nga ami tànk yéenekaay bi nañu loolee la ñu def l'observateur xëye alerte di yëglu gu bees ci coronavirus bi boole ko kit kàdduy leeral yu mu nangoo ci cancérologue bii di docteur Abdoul Aziz Kassé muy wax naan tuxkat yekk ñiy faral di toog fu ñuy tuxe ñoo gën a néew ay sens ci wér ci coronavirus bi pneumologue bii di docteur Oumar Ba di ko dëggal ci l'observateur di ñu wax ne ñi nga xam ne ay tuxkat lañu bu ñu coronawee faj leen mooy gën a miti faj ku musuta tux bu dee ci wàllu kam di économie docteur Abdourahmane Diouf mi ngi xamal waa l'observateur ne feebaru coronavirus bi dina indi ak cooxe ci économie nationale bi soleil national nañu Sénégal soxla na yeneeni koppar ngir wéyal xeex bi muy xeex ak coronavirus bi les économies ministre de la santé di Abdoulaye Diouf Sarr moo ko wax nee na partenaires yi yëngu gën a dugal seen loxo génnépp xaalis teg ci taabal ji ngir jàppe ko ci xeex bi ñuy xeex ak coronavirus bi enquête dina kay nañu ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr 1,440 millions lay wër sursoi nañu suñum réew di Sénégal ak taxawaay bi mu amee bakar coronavirus bi tax na réewum Chine ak yeneeni réew jébbalu nañu ci Abdoulaye Diouf Sarr ak compagnie état bu Sénégal ak compagnie ñàkkati nañu ca kanamu Karim Wade le témoigné nañu noonee la demee bii mooy fukkeelu yoon état bu Sénégal di songu Karim Wade ci mbirum traque des biens mal acquis mu di alal ju lewul ju ñu koy toppee waaye waxtu wu ñu roofoo rekk ci procès international état bu Sénégal mooy féete suuf Karim Wade mooy gagné procès ba bi ci mujj journal bi nañu mooy congu gi fi état bu Sénégal songoon Karim Wade bu yàggul Karim moo am ndam ci seen kaw La Tribune bi ne ci xëtamu njëkk Karim puissance 10 di gëm ak état bu Sénégal ndam li mu mujjee am ci seen kaw La Tribune nañu keroog la woon ca Monaco ca Thiès it La Tribune xëy na di ñu xamal ne xale bu jigéen ba ñu fa rayoon ci anam wu ñaaw di Mariam Diagne ay mbokkam jébbal nañu ko boromam démb ca rob ba ñaar ñoo ca gënoon a fës mu di aw tiis ak naqaru xol ki xolam jeex tàkk ci mbir mi di jëkkëri ndaw si l'observateur xamal nañu ne Cheikh Faye la tudd juróom-benn fukket ak juróom-benn la am doom la ci général Wali Faye moom it porté na plainte Assane Gueye mi ñu ne moo rey jabaram Mariam Diagne Cheikh Faye ne ci journal bi Assane genn wàllam la ko jëlal l'observateur jëlaat kàddu gi xamal ñu ne Assane Gueye mi yoon di topp ci faatu Mariam Diagne mas naa dugg kaso 2014 yóbbu woon nañu ko kaso ndax ordinateur bu mu sàccoon. Savon de Marseille Alfay